oustaz bi teroo daanaka ci wàllu social tey lu tax sax ñu am ci yéene ndax ngay doxee ci social gis nañu tey ba ci koñ yi Baye Fall yi ni ñu leen royee ba dem ba ci koñ yi tey fépp foo dugg ci gox-goxaan yi gis nga ñu taxaw di waajal li nga xam ni moo di wàllu ndogu ji di ko jox jaamu yàlla yi souvent li may wax loolu rek mooy social boo xam ne ñu bëri bëgguñu sax weeru koor di jeex ndax social bi ñuy am waaye su jeexee dañuy mel dañuy commencé wat wéet di commencé wat nekk ci jafe-jafe oustaz bu may waxee foofu rek muy Baye Fall tey doxalinam maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine tey jaar-jaar ba ak jéego boobu nga xam ne ñoom tam gis nga li nga xam ne dem nañ ba muy law di law ba daanaka foo duggatalee gis nga ni ndaw ñaa ngi teg seen gox ngir dimbali askan wi. waaw loolu dañ ko donn jëlee ko ci sunu maam di maam Cheikh Ibrahim Fall damay wax ne rek doy na tegtal néegu yàlla di jumaay sunu borom doomu Serigne Touba topp ca te na xool laaj sooroori Touba bu ci sut mu ne ko bële moo ci sut mu ne tuddee naa ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp nga xam jumaa ni mu màggee di néegu sunu borom maam Fàllu di doomu Xaadimu Rasuul mu xam ni maam Ibrahima meloon ci baayam jeex ci tàkk taali bi bu ne sax mun nga am cikiñ cakañ xëy na di ànd ak kii di ànd ak kee waaye léegi-léegi gis taali bi yoo xam ne danañu tagg seen nit ku leen di may xaalis nit ñu tagg seen Tuubaa ayam danañu tagg seen borom xaalis nit ñu taggee Sëriñ Tuubaa moo xam géwél nga moo xam géer nga moo xam tëgg nga moo xam uude nga moo xam lawbe nga mais yaa ngi waajoo xam ne nee nga taalibe Sëriñ Tuubaa nga mais da nga taggee kooku taggin boo du tagg Sëriñ Tuubaa kenn rekk a taggul kenn ku dul Ahmadou Bamba muy Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh dafa dem Ngaay Mexe ne ko seddu da ngay gëmm góor gi Maxtaar Caam ne ko si Serigne Cheikh xool ko mu ne ko nee naa patuus mooy gëmm ku dëggu naa fekk du gëmm day gëmmantu Cheikh Ibra mooy patuus maam Cheikh Ibra Fall mooy patuus xool ni sëñ Bàmba jeex na booleetu ci lenn déggoo ko ci kenn déggoo ko ci fenn déggoo ko ci lenn ne le rek lay tëdd lenn rek kay ne ci kanamam mooy kuuram gi jëmm ji mu sopp rek kay toog na le sëñ Tuubaa nag foo ko fekk lu weex lay sol dimmi nga di def nii rek nii rek lay def sol lu weex Cheikh Ibra dañ ko mos a laaj ne ko lu tax ngay dànd Serigne Touba di toog na ne ak sa kuur gi mu ne waaw garde corps du jege corps dafa dànd corps ndax su jegee koor ñu boole ko koor ba kuur moo tax nee lay taxaw dafa am ko mas a ñëw fekk Cheikhul Khadim toog di ming rek soo masee ñëw nag nekk nitu caaxaan di wax wax yu kenn xamul boo ko jub bu la xàmmee rek day jóg kàbbar lànk na nag du arrêté julli gi fekk demoo ñu ne ko demal sëñ bi dafa jàpp parce que bëggul waxi mboosóor moom Xaadimu Rasuul waa ji ñëw fekk sëñ Tuubaa toog géwél bi ne ko Mbàkke Balla ay sa buri mu ne ko sa tànkum ndeyjoor bu mu fekk sa càmmoñ taxawal foofu nga ma ko waxe Balla dem na buri dem na ay sa dem na te Balla ba muy dem li ko yàlla def loolu la yóbbaale
Aysa bi muy dem daa yóbbu jëfam buri dem yóbbu jëfam man Bàmba la yàllay xaar ak sama jëf ne ko nag alxuraan ju wér laa lay wax tilka ummatun xat xalal laha ma kasabat wala kum maktasabtu yàlla nee na ku tiitaroo sa maam yambar nga kuy tiitaroo sa baay yambar nga sa baay dem na sa maam dem na ak seeni jëf yow sët bi la ñuy xaar ak yow doon bu ma kenn waxati maam baa baay moo tax mu xare li mu xare doo dégg mukk ñu askani jëfu Xaadimu Rasuul ci baay wala kenn xare na ba nit ñi ñooy askanale seen jëf ci moom mu ne ko yonent bi de nee na ku am soxla wax ko rek luy sa soxla ndax nee na utlubul xawaaij bi izzati nafsi fa innal umuura tajri bi maqaadiri la yonent bi nee na kuy doxati soxla yóbbaale sa personnalité parce que boo fa doyee dee far fajaluñ la ko nga boole pertement fajal ga ak sa personnalité lu xew mu ne ko kër ga daraa fa nekkul mu ne ko lii yombul fekk maam Ibrahima nga tëdd fële mu ne Cheikh Ibra rek mu tëb ak kuur gi daw ñëw wër waa ji dóor ko boppam waraat ko dóor ko boppam waraat ko dóor ko boppam ne ko mbàkkilu mu ne ko duggal ci néeg bi lu fi ne nga jox ko ñii mu taxawee sëñ Touba ko ne sax am ko ndeyjoor bu mu fekk si càmmoñ Cheikh Ibrahima ñëw jël kuur ga wéer ci tànk bi ne ko su ma fekkee mu daanu ma xam ne waddoon na ma wàcc la bi kii lu mu wax rek noonu lañ koy defee ne ko kii ma xam waaw nga sax soo wàccee tànk bi moo dugg ci biir moom maam Cheikh Ibrahima génne basa yi sëpp dugub ji sëpp làmp yi mu wekki sëpp lépp lu nekkoon ci néeg bi maam Ibrahima génne ko sëppal waa ji tey tànk baa ngi ajee rek kuuru maam Ibrahima baa ngi wéeru ci tànkam su fekkoon kuur gi wadd mu xam ne waa ji daa wàcce tànkam ndax sëñ Tuubaa du ko ko wax ndax sëñ Tuubaa du nett mu génn ne ko mbàkki liyee fa nekkoon waa ji dem bay bëgg a wàcc tànkam mu ne ko hee déggoo li góor gi wax nee na sa tànkum ndeyjoor bu mu fekk si càmmoñ bi bu wàcce ma wàcc lépp liggéey de mu ne ko waa Ibrahima daal di muuñ ne ko waaw génneel ko bagage yi ah lii nga génn yëpp nag làmp yeeg mu ne ko ah Mbàkke yaa ma ne loo fekk ci néeg bi génn ko ci ndigal rek jëfe waaw Mbàkke xanaa xamoo ne amul lenn lu la wër du kër du néeg du xaalis du dara lu ma bëgg Bàmba yow rek laa bëgg dara ñoruma man Ibrahima yow rek mu ne ko génneel ko moroñ yëpp génneel ko waajo sëñ maa Ibrahima ne ko wëlbati ko ba jàkkaarloo buntu kër gi mu ne ko sëppal sa tànk dem bi mu génnee nag moom waa ji toog ci bagage yi am beneen wayaankat ne moom jëm si ci maam Cheikh Ibrahima dugg ne day dugg pour laajteeg ana sëñ Touba mu fekk ki wayaan bañ def ko loolu mu ne ko man de fii laa bëgg a dugg mu ne ko yii bul dugg ka fa dugg xam na ka fa nekk xam na boppam ñun ko xamul boppam la ñuy jëriñoo mais duñ jëriñoo ko xam boppam te ki ci biir arafa nafsahu te man arafa nafsahu arafa rabba ku xam boppam a fa ne te ku xam sa bopp xam nga sa borom boo duggee dee lii de fa laa ko jëlee waaye xaw na maa dee xanaa gisoon ñaq wi jaar di si boo jaaroon ñaq
moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall taalibi bu ko roy mënoo fexe ba doo am ngërëm mais roy ko yombul parce que yiy dox sa diggante ak sa sëriñ day bëri te sëñ maam Ibrahima da koo ñori sànni fale am na bés maam Serigne Touba radiyallahu anhu xam nga olof day wax menn xel mooy nit ku yor benn bët dëgg la mooy menn xel loolu la olof di wax waaye sëñ Touba da koo wétti dafa laaj bés taalibe yi toog ne leen waaw ndax yéen xam ngeen luy menn xel waay ñu nga Mbàkke liñ ci xamoon de mooy nit ku am benn bët mu ne déedéet mooy Cheikh Ibrahima nii benn xel la ko yàlla jox xel ma doo ca fekk ku dul Xaadimu Rasuul xalaatul ku dul man bëggul ku dul man ku dul Cheikh Ibrahima nag am na koy xalaat am dëgg ndax ni nga taggee waa ji doog taggee ko sa sëriñ géwél yu bëri géer yu bëri wala nit ñu bëri ñu ngay tagg patron yi ñu taggee seeni sëriñ kon roy ñu maam Ibrahima moo tax Cheikh Ibra royukaay la ci taalibe bu bëgg a am barke ci sëriñam mas naa ko benn sit ma ne leen tey xoolal li ko yàlla defal xilaafa Xaadimu Rasuul xilaafa maam Cheikh Ibrahima fii te li gën a garaaw Omar soo demoon ci tànt bu sëñ Muntaxa di gàmmulu ngay waxtaanee sëñ Touba nii danga ko dégg ak ëskay ak may la xaalis soo tuddee Cheikh Ibra Fall nga dégg ko ne oh day am ku dënnam rëcc ca gannaaw nga toog tuuti gis ko mbëkk poto yi nga toog tuuti tànt bi daan Serigne Touba moo summeeku ci Cheikh Ibrahima Fall si ngeen nit di sa baay amul njëriñ di woy sama baay mooy patron bi di woy sama baay mooy docteur bi di woy sama baay mooy sëriñ bi ti jànguloo jàngoo médecine kenn du la pikiir loo tànkam caaxaan la rek moo tax ngeen bàyyi xel yéen ñi ne ci kilifa yi bañ leen di sàcc bañ leen di fen bañ xaalis yi ngeen yóbbante ngeen di ko téye bu ko sëriñ bi tuddul ngeen lekk ko bañ di làmb ay yéreem di ko leem lu ngeen ci yekku sàcc ko bañ di ubbi ay magasin di jël alalu jàmbur nit boo nekkee moom da ngay bëgg a mel ni moom waaye bul bëgg a am la mu moom tey ku fi nekk Serigne Cheikh Jëmb Fall am déet moo fi ne tey sama gàmmu yónnee na fa Serigne Moustapha Fall sama xarit la maam Cheikh Jëmb sama xarit la man mag ñëpp sumay xarit la waaye gis nga tey sët bi dafa am bés moo nekk Tiwaawoon di génn man ak Cheikh Diop bu Serigne Moustapha ñu jëm kër père ci Serigne Moustapha bu Serigne Ab ma ñëw ba ci tali bi di jàll rek ma seen ñu doon dem wàññeeku côté kër Amath nekk ay Baye Fall ñëw téye sama loxo nag su ko ne groupe ci tali bi ku ne sujjóot ñu wax seen wax yu rafet yu bari ci man digg Tiwaawoon ay Baye Fall téye la sujjóotal la ca tali bi ki may wax dana ko seetaan fekkee na ko ñu bëree ngi taxaw